asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki julli yi ñu ngi leen di nuyu waat bu baax ci képp koo xam ne mi ngi ñuy bàyyi xel ci chaîne bi di at-tariqu ilal janna TV waaye dellu si waat nañ insha allah ngir fas yéene àggale naka la ñuy sangoo farata buñ ca paree dinañ leeral farata yi buñ paree dinañ leer sunna yi insha allah kon dañuy leeral naka la ñuy defee sangu bi kon ki nga xamante ni dafa bëgg a sangu farata bu ñëwee li muy njëkk a def mooy day raxas ñaari loxoom ñetti yoon su ko raxasee ba noppi mu raxas fi nga xamante ni mooy fi soba si nekk mu raxas ko dindi ko waaye nag bu paree teg ca fi nga xamante ni mooy jumbax ba ci buntub suuf ba foofu noonu nag mu dugal fa yéene insha allah foofu lay tàmbalee yéene bi su paree foofu mu teg ci njàppum benn su jàppee njàppum benn ba noppi daal di raxas boppam su raxasee bopp bi ba noppi teg ci raxas noppum ndeyjoor bi teg ci noppu càmmoñ bi su paree daal di raxas doq gi ak baat bi su paree foofu mu daal di raxas wetum ndeyjooram ak wetub càmmoñ bi su paree daal di raxas fi nga xamante ni mooy li ko daggalee ci bopp bëti omi ba ci suufu dojor yi mu raxas ko ba mu set ndeyjoor bi ak càmmoñ bi su paree mu daal di cay teg raxas ginnaaw gi su raxasee ginnaaw gi ba nga xam ba pare teg ci raxas biir bi ak dënd bi kon noonu la ñuy sangoo farata incha allah mbokk yi ñu bàyyiwaat ko xel bu baax léegi incha allah dañuy leer yi nga xam ne mooy farata yi ak sunna yi farata yi juróom la bi ci njëkk mooy yéene ñaareel bi mooy bomb ndox mi ci sa yaram ñetteel bi mooy di dalk maanaam def dalk ragg ñeenteel bi mooy fawru mooy gaaw juróomeel bi mujj bi mooy nga xaalil kawar gi sa bopp léegi nag dañuy leeral yi nga xam ne mooy sunna yi mu jeex incha allah mooy raxas sa ñaari loxo njëkk ngay dugal say loxo ci sa biir ndab li ñaareel bi mooy gallax ndiku ñetteel bi mooy sarax ndiku ñeenteel bi mooy fiiru juróomeel bi mooy maanaam massa sa bën-bëni sa bagaani nopp kon mbokk julli li lii nañ moo desoon ci vidéo bi incha allah ñu doon ko leeral fii ci chaîne bi di at-tariqu ilal janna TV ngeen ko doon ànd ak seen xarit seen mbokk Serigne Modou Lo mu nekk lu am solo loo xamante ne nii bépp jullit moo ko war a bàyyi xel waaye mu nekk loo xamante ni ku nekk war na koo xam bu baax ba sàmmonteeg say farata ak say sunna ak luñ sopp ak luñ sopput ak luñ sib ak luñ sibut ndax nga mën koo def ndax bu ëllëgee lépp loo bëgg a def rek ci yu jëm ci wàll wi dara du la ci ump incha allah ñoo ngi leen jox di dee ba beneen vidéo incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu